salaam wa rahmatullah ma ngi nuyu ñep nuyu kep ki nga xamantene rek mëna bay xel li nga xamantene mo doon daw ci YouTube muy Gamflix TV man nak may Ismaïla Diam ñu gën ma xamé ci DJ Is fo ci tax cette vidéo neka CEO of Gamflix TV man ma nek ki nga xamantene moy borom Gamflix TV YouTube bi di nuyu ñep di ziar ñep kul ko xamantene rek ya ngi ziatan ya ngi bay xel waaw ko ramdan ak bayyi dafa nek lo xamne title bu yombo tekki la ndax title bi moy kene ramdan ku ne xamna kan moy ramdan ak lan moy ramdan so xolé suñu ne ramdan sa xel da fay dem ci wali sekk suñu ne ramdan tamit so xol wala sa xel da fay dem ci ben batu orof moy da ngay ram di ram di ram ba daam ramdan daam nak boko dege moy ki nga xamne dafa am victoire ko xamne dafa daan moy ñaari bari bari kenn daan morom ko ñu ne ak sa way daan na nit ki ram ku ne xamne la moy ram mais wali bala ko sekk tamit gën na fissal li nga xamne mo nek ram daan ñu jëlé ko ci ñaari mbir yoy xalat ko mu nek lo xamne lo non solo la ko ram daan pay nek na ci bir koor gi manam ñom nek na ño xamne bu ñi nek ndaw jamm ñu li nga xamne mo moy or mais koor gi metti na ci ñom ba koñ bi bu ñu leen di wax na dañ ñak jom bi ñu ngor mais this time fexé nañ ñom bay ñom ñaar fexé nañ fexé ba ram ban daan li nga xamné mo nekk wé record bi ci seen xif ak yeneen ak yeneen ñu nekk nak so pay franc lañ di wali bala ko sék ragal pété day xëñu war sax ba tax nak ñu jël pour bi mu tousé ñu ci bor bob ñu tuddé ko li nga xamné mo nekk koor ram daan koor ram daan ma sha Allah neex na amna solo parce que tay so seen liñ fi jotta def yépp buñ amatoon talent bi duñ ko mëna def ta tala bobu tay biñu delon jukal ki nga xamni moko def ci ñun moy baymon tay lu mu metti metti moko delon jukal parce que tay so déggé nit ñi di dégg bok gis gis fu né mom la waaw déna wa top flix wa ko ram dan wa baymon dan nako dan nako ñef nako asabla si ngor lañu chop la li def chop di xap di ngam dum la ana xam leen lo ba pa mu mu ma leen nafaral la wa affaire mo deug yalla mom content na bu baax wa affaire mo dafa nek lo xamanteni mom ah ngi lay waxe rek dang dang rek na baax so lay wa di wa gay dal sponsor yi dal lay soxla dal wa na gamu fi yow na ngay baxal ben affaire bo xamanteni ñom mom ne jappal artiste dal mo nek weekend rek mo nek artiste lolu ko ci nekul artiste da theater kat bi artiste dañu bari waye gamel ni dal dañ déssé éw ci bodo dal wa limay wax gaay da moy nañ jappalé artiste theater kat dal waw lolu dañu wax sant yalla rek ndax du suñu ñun su doon suñu rek la dess wala suñu ciobare kessé da fay daw ci li nga xam ci mo nek ci TV waye bi ñi wax rek jamm ak pexem yalla ak ndogal jëm nañ ci def ay manam jéko ngir mëna régler li nga xam ci mom moy lool pour mu mëna daw ci TV saf askan li nga xam ci mom lañ doon liggé mais yalla dogalut ko yalla dogalut ko parce que téne gambi fi mom wax deug yalla pour nga dem ñu accorder la manam ñu nangul la day doon lo xamna lu ñu jaxé lay doon mais nak sante yalla parce que tay bari na ñi nga xamna tay ñu ci YouTube bi duñu sétan duñu bayyi xel vidéo buñ duggal gaay dañ koy bayyi xel suñu yéxé duggal sax dañ may wo téléphone bayyi mo ah yow affaire yi tollu gaay da ngeen yéxa duggal parce que par ñaari fam lañuy duggal suñu duggalé tay dañuy teub duggalat ganaw yi so loolu demone na ba nga xamné gaay dañ bëggoon ñuy duggal everyday té mënu fo na défé non ndax koor gi dafa bété liggéey yi bari won na projet yi bari won na mais yalla dafa duggal ñu nekkon ci projet bu am dal bi so loolu la dal mais tay dal daf nañ ci jéggu buñ ci wara def dox nañ ci liñ ci wara dox wax nañ ci liñ ci wara dox yalla dogal nak ñu jëm jaam ak taxé yalla dogal mais alhamdullilah sante yalla rëccu wuñ ko tamit ci lu mu daw Gamflix TV di wax ne su di leen nekkoon ci koli ramdan bi nga xamanteni yombul waaw because mbir soo si nekkee loolu yombul ñu nekka di aat théâtre di comédie si biir di aat di dugal TikTok di dugal YouTube waaw ñun nekk neen ay ndaw yi nga xamanteni tey Gambie yëpp ñooñu waroon nañu jàppale waaw yàgg nañ si nag soo demee bañ ne bokk gis-gis 3 years lo xamana yag na il faut que ñu jima xew ñu iba wéru ko sa ko na la ndey
lek kat nit boy bi kum ki lek nit gaay boy bi geram yeb gres la ha illaha illallah ha lu fi duggu lu fi genn mak mor suñ loxo fi la nek man dama den line bi rombu ko nak moy aday ko galab galab ba maul galab fay non waaw xam nga wolof njaay day wax xatch bu dagul mom fokk mu jek te tam luñuy wax rek kuñ jappalé rek nga raw ko la man so lol non la fa démé waaw doon na ñi fënci télé ñoñu mën wala dañ nekk di def lo xamna ni dafuñ ko non man bu mnaane Gambia gi ni bëpp troupe théâtre bu fi nekk boko gis gis mo la man pour lolu mitina yombana yombul parce que légui légui sa mbokam mo la wara jappalé bi nga aga fi nga aga wa digene yalla mais da gis né do ñu ci bari ñu ngi try pour share li nga xamantene may won video ci ñu bari ñu ngi subscribe ñu bari ñu ngi like waye xam nga do mëna forcer kenn pour mu follow mu like ak mu share ko waye sa ta yalla dal ci nombre bi nga xamantene niw na lool yi nga xamantene ñu koy souvenir ñu koy baxel ma ngi wax alhamdullilah da ci lu mëna parce que yokoté mi ngi am té inshallah lu ci kërëm rawani go dal ñen ta ko fa wax deug ne yalla metina metiwul parce que dara yombul dara do xey rek soti metiwul na lolou suma côté parce que man na ni last minute len commencé won li nga xamanteni moy won ramadan shooting bi parce que timing ko won liguey bi may ñu ko won ku ci nekk mi ngi won ci liguey first day wër ko muy samedi ci len commencé li nga xamanteni mo ci shooting ci len try james son saturday bi ñu shoot sunday bi tamit ñu shoot every week dal ñu try ci weekend bi nga xamantene comme kenn demul liggéey ñu dal di shoot li nga xamantene moy ramadan series bi fa tabarakallah jot nañu am 14 episodes every suñu dugalé tay dañuy jom li nga xamantene moy suba ñu dugala gannaaw suba jom the following day ci walu video bi caméra ak editing bi yépp man may ki nga xamantene won mako don doxal dal caméra bi man la won editing tamit man la won bëre ko ñaka neraw dem liggéey sax di neraw ci office bi mitu na lool dal taraw na lool waye dara du xey rek soti lu nekk rek faaw mu dal di metti dal ñu jëkke li nga xamantene moy metti bi mujjé ci banex mo gën di jëkke banex mujjé ci li nga xamantene moy metti waaw mo ci yuna neex moy may xex ak bay ndjay mu fekk ko may dal ci ko tour bi mu nokk mo nokk metti nok metti ma contant ci ndax loolu la bëgg man mala may gëna mëna jouer rek mu fokk sama yaram tag té ba ñe fo dafa ma yëngal waaw bu mo bokk na ci ma gëna neex waaw man lañ ko def ku yëp bar mu dawa way ñe su do le
Wow, buma jégué caméra yi dal di commencé shooting bi action buma gëna japp lo xamantene daf ma rétanlo wala mu def ma movement moy buma jégué caméra bi né action pour Baymor ak Bayndiaye fu Bayndiaye féké Baymor muy ndéraw mu dal di ko score mu dal di ko xoj mu ko di nga baye saga bi ak bu ko doré bé spectacle dama fofu ñu nek na lo xamantene luma rétanlo lool la sax da féké ni rek gënou ci caméra bi because amna ñu déwé dama tawon pour réy ko réy ji ko ak tamit benen épisode bi nga xamantene Baymor mi ngi wara xiyak Bayndiaye muy wax neex pour neex dal di ko jappalé neex mu ne su ko défé ya na dé Baymor mbëj ki nga xamantene moy neex gay soganté bu mu ñu ñaari épisode ci ñu mën na wax ni bokku na ci épisode yu ma gëna neex rawati na tamit fécé mi moy dékkat bi fu muy fécé mu ne mo mos li lan la may wa sama jël ngeen di ma xol ba ci say say baby, para, pero ni ya. Haram, ken ñu ngi wajal ben series nak bo xamne fi lay jaar sa waxal ko moy series bu am solo bu ñaan dom bay lool nak ku bëgg xam lan moy series bu ñaan dom bay kër gi ak mirage bi lool dina leer ci kan gën bay waxal waaw neneen limay wax rek moy gëne ñu ngi sant yalla bu baax ñu ngi sant yalla bu baax di gërëm bu baaxa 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 baax DJ is mom tam ci caméra yi metti wona trop mais ak editing bi mais alhamdullilah try na dal ba sol fi yeb ci walu kon ñu koy contane bu baax diko ñaanal yalla momi tamit ak kul ko xam dara yaangi bokku gis suma limere na lay jum di gëreum ñep di sant ñep bu dé damaay daanal kaddu yi waaw koy daane kon ma ngi gëreum ñep ma mbay ñi ci contane ci yow gis nañ ñu taxaw gis nañ ñu ñu jappalé gis nañ taxaway bi nga xam na am ko ci li taxone mala baye fay nala yaay suma baye aduna ak alakhirah yaay suma yaay aduna ak alakhirah yaay suma lepp ci ar reccu mako ben yoon ndax ya joge ba dakar ñew ba gambia ne dara ñor lu baye mo jëm ci kanam rawti na xale yi ne ci ginnaw baye mo ngeen ñepp ñu dawal ci kanam ma ngi lay sant bro big up to you ma ngi lay contane merci beaucoup à toi dundal 100 ans zéro ordonnance yalla bu la dara dal yalla ku la dara faqasta yena faqasta ba ay ñeew meke ko pa jagn merci beaucoup à toi gis nañ partage bi ngay partage li lay ñi ngi contante lool ak wa étoile de yeumal ya ku du ko xamne rek artiste la rek bo xamne japp na ci carrière bu baay mo ma ngi lay bëgge bu baax di la contane di la jox sama tuay suma dom lay khalilou fadiga merci beaucoup à toi ku du ko xamne rek ya nga doon safa di man ndam mo di ma titulo ja ngeen jëf merci beaucoup ne di wax askan bi rek ne seen dom mi ñu fi buñ waxé ne ndawi rew mi bëgguñ ta liggéey man na taxawé falé né lolu amut ndawi rew mi bëgg nañu liggéey li problème bi moy né amuñ ñi nga xamanteni ñoo di right people ñu leen di support parce que Gambie fu nekk ni man né bu étoclo joté ku nekk mi taal benen télé for example dama ko tudal ni télé Sénégal ñi sétane scénarios ñi sétane théâtre yo xamanteni ñi ngay daw ci yenen dëkk yi way nak ñun suñu dëkk ñu tray sponsor do mi rew bi sponsor yi nga xamantene ñoy artiste yi artiste comédien lañu wax nak gis ni ne they are just focus on artist musicians but also we also have artist comedians drama kat yang fi ñuy théâtre dara gi ñu ta neex nga am sa stress nga xolaan li nga xamantene moy series théâtre ñu rétan lola nga dal di bekk nga dal di ré neena torop tay moy ne rek képp ko xamanteni rek artiste nga bëgg wañ sa talent wa Gamflix TV ñu fi mën nga ñëw numéro bi dinañ ko joxé ci écran bi muy sa screen bi képp ko xamanteni rek bëgg na join rek you are highly welcome nga join faray dañalé nak
sa tourasi ak sa kemeni.